Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires. Désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de képp ku bëgg def traitement sa biir kër woowoon Niafito ak moo ci gaaw te xarañee liggéeyam seet ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41 mu ñëw soxol feex régler sa problème Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis jàmm gën marché Gàddu Niafito. déedéet boo xamee kay fa nga xam ne fa la njariñ la nekk ngay wax wuti ci rek mooy tax nga jariñoo aw yan famu wala ndax dana jariñ arisha goj ba lil xalili ñel aji xundooñ mooy ñel ku mar wu metti bi xëyri matxil maay ci lu wëgg ndox ma yaa xalil yow sama xarit nee na boo maree lool yow ab goj mën a dem wëgg ca teen ba daal di naan waaye nga téye goj ba rek léegi wutiwoo ca ndox ko itam du tax nga màndi mooy ki nga xam ne xam na itam day jëfe rek mooy tax mu jëriñu waaye bu fekkee jëfewut xam-xam ba du ko tax a jëriñu aw bay xuka wala sax jaay azada ab yóbbal li man ñel koo xam ne xasada jublu na xàjjan aj ndax loolu yaxutu dana sippi xan ka ci yow farda xajjin faratay aj in warada ndem rot na nee na boo fekkoon kuy aji nga jaay ko yóbbal ba nga xam ne moom la yóbbuloo aji yow nag nga toog rek bañ a dem ndax dana tax aj wàcc la déedéet faaw da ngay dem rek aji aj door laa wàcc ba tey nag kon boo xamee jàngal ko keneen kooku jëfe ko moom kooku ay jëriñu waaye yow dégam jëfewoo xam-xam ba doo ca jëriñu aw wala xal yoo xam ni ndax dana jëriñ ak yow sama mbokk boobu woon am jàpp tabata moom sax na xan fàttali ma as cam ndax dana ko jëriñ bila iqamati salaat ci lu taxawal julli nee na boo jàppee jàpp mi ngànnaay la rek ñàkk lu taxoon ngay jàpp kon nag boo jàppee kese yem ci te taxawaloo julli maanaam julli jàpp mi ngànnaay la da nga ciy jëfe la taxal ñu koy wut rek aw yan faxam wala dana jëriñ at tashiidu daas ga wala dàggi ga li silaax ñel ngànnaay la wala sa tiddeet yow xaat xen nga aji dog bi ci moom yaa saax yi sama àndaale ne boo daasee sa ngànnaay ba mu ñëw nga téye ko rek defoo ci dara loolu mu jëriñ ngaa sonn ci daas ba rek ngànnaay kay ci koy wut daas ko ba mu ñëw nag def ci la taxan ngay wut ngànnaay la waaye bu fekkee ne defoo ci dara coono kese rek la xam-xam bi noonu la bu góorgóorlu ba xam ngay farlu ci jëfe rek bu ko deful rek xam-xam ba du am njëriñ kalla uyu wala déedéet fala yan faxu du jëriñ ahla daay ñuñ jàngoro maarifatun xam bi kasrat adduwaay ci bari jàngoro ya maalam yu daawoo li fekk saafara wuñu maa la nga xamee ne jaraa daw na bi nafsim seen bopp ajal waaw walaw daawaw ak doonte saafara woon nañu loo fan ay junni fil waraa ci mindee fi ne ku am jàngoro faj ko rek moo koy amal solo moo koy jëriñ waaye bu fàttee jàngoroom walbatiku nag di fajal ñeneen seeni jàngoro bu fajalal ñu baree bari ay junni te moom fajuwut moom ci boppam it ñooy wér rek ñoom ña faju waaye moom ci boppam faj gam faj ñooñu rek lu tax mu daldi wér te fajuwut maanaam kon xam-xam bi bu ko xamee bu ko jàngalee ñu baree bari ñooñu xam ko jariñoo ko ñooñu jariñu waaye moom xam nga mu ko xam jàngal leen ko rek waaye jëfewu ko du tax mu jariñu ca inna ziyaadata xulumil habdi naka dolliku xam-xami jàmba bila siyaadati hudan ci lul dolliku jub ka suhudi ni ki dëddu siyaadatul buxdi dolliku sori la minallahi ci yàlla alxalimi aji kawe kama ataa ni ki dikkee bi ci loolu hadiisul mursali hadiisub kañu yónni salla yal na dolli tedd nga wa sallama te dolli wóolu alayhi ci yonante bi almursilu aji yónnee ja wal ali ak ñoñ ña wa sahbi ak saxaaba ya allazina ña nga xam ne fuddiloo gën a leef na leen nee na jaam bi
bu xam-xamam day yokk rek ak ragal yàllaam aku dëddu addunaam aku njubam na yokk ba tey waaye bu fekkee ne xam-xam baa nga yokku te ak jubam akuk wan gannaawam lu bokkut ak yàlla yokkuwut nga xam ne kon moom jaam boobu daa gën a sori yàlla boromam rek dolliku xam-xam daal te ak jub akuk dëddu yokkuwut tegtal la ci ne jaam boobu dafa gën a sori yàlla boromam haza jàppal lii wa inna sayda naka rëbbu yaa xalili yow sama xarit bila silaahin ci lu dul ngànnaay fi'latul jahooli defiinu ab réeraagon la maanaam defiinu ku xamul dara la li kaw nixaa nag moo nekk ci yax bi waaye dafa mel ne li kaw nixi moo gën a yelloog as sayda li kaw nixi ngirub nekkam isaa atal aada bi di ñaawaluk ay teggiin maxal ilaahi ànd ak buur bi almalikil arbaabi ki aji moom buur yi li anna milkahoo ngir naka ak moomam moom rabboo rattabahoo toftale na ko moom yàlla jàlla màgg na xalal aadaati ci kaw aada ya kama say ati na mu xalsata dikke na la wóor ne kat jóg ne daay rëbbu ji te yoroo ngànnaay xanaa rek yor loxoy kese ku dof ku xamul dara moo koy def ndax yàlla moom kum soob sax mu jekki-jekki may la nga bëgg te doo jóg sax fa nga toog ni kii bu fekkee daa bëgg aw rëbbu yàlla mën na koo jox aw rëbbu fa mu toog te du jóg di ko wuti waaye nag li ci ëpp yàlla lu mu lay defal danga koy jaare ci sabablu mooy jaare ci bunt ba nga xam ne ca lay mayee loola wut kem sa kàttan bu àndeek coobareem mu defal la loola su àndut ak coobareem it coobareem rek lay jëfe nga xam ne soo bëggee aw rëbbu da ngay wut ngànnaay lu ñaw jóg nag seeti fa nga yaakaar ne fa la rab ya nekk nga rëbboo fa bu soobee yàlla nag mu defal la nga am la nga bëgg bu ko soobal itam mu bàyyi ba tey nag ab jaam bu bëgg ngërëmal boroomam daa mel ne rek ku jóg di rëbb ji war naa wut ngànnaay te ngànnaay li mooy xam gu wér-wér yoonu yàlla gannaaw bu xamee yoon wa itam mu jóg nag aw ja waaye bu xamee yoon wa ba noppi toog nag bu soobee yàlla day mën naa jekki-jekki may ko lam bëgg waaye yàlla moom ay mbirum da ko sàkkal aw yoon woo xam ne rek ca ngay aw moom daal na xam yoonu yàlla jóg aw ca kem kàttanam te yaakaar nag yàlla gàttandu ko moo tax bi mu nee jóg di rëbb ji def loxoy kese jëf yinu ku xamul dara la mu ne ku ko def sax ñaawal nga teggin lool sa digganteeg sa boroom ndax dangam xam nga ne yàlla moom leen lu ne sàkkal na ko bunt boo xam ne soo ko bëggee ca ngay aw yow nag awoo ca ba noppi bëgg mu defal la loola loolu ñaawal teggin la moo tax mu ne am aw rëbbu yàlla da ko teg ci aada ne nii ngay def nii ngay def nii ngay def ba am waaye nag tëb tëb rek am te wutoo sonnoo yàlla mën na ko waaye nag du saa yu nekk rek mu defal ko jaam bi falaata sidd kon bu rëbb ji bila silaahin ci lul ngànnaay xoddida bopp ñawaleef na ko aw taxusanhu wala ngay jàpp ngànnaay la doona saydin ci lul rëbb abadan mukk bal li fi nekk ijma xam na nga boole axda silaahin jàpp ngànnaay wastiyaadin ak dem rëbb ji wabdulan na te nga joxe jux daka kem sa kàttan tax tawi kon nga làq almuraada nameel ga kon nee na bul ne daay rëbb ji def loxoy kese waaye nag bul wut sa ngànnaay ba jekk ba rëbb rekk des nga toog bañ a dem rëbb ji da ngay boole yaar yépp
wut sa ngànnaay ba mu ñëw nga jóg nag aw ca yoon wa fa nga yaakaar ne la nga bëgg fa la am nga def nag kem sa kàttan yàlla mën laa defal tawfiq nag nga am jàpp loolee ngay rëbbu yoonu yàlla noonu la mel bul jéema jëm ci yàlla te xamoo yoon wa gannaaw ba nga xamee yoon wa itam bu toog rek bañ ca aw da ngay boole xam yoon wa ak jóg aw ca te séentu nag yàlla gàttandu la yoonu yàlla nag ni ko sëriñ bi daan gàttale saa yu nekk mooy rek taqoo al iman al islaam al ihsaan maanaam gëm te sax ci jëfi ndigal bàyyi tere te yàlla rek tax yett yi rek mooy yoonu yàlla laakin waaye salaamatul mucc minal xuruuri ci ak waru la xamru rabbi dunduk sama boroom mooy sama ngiñ maanaam rek giñ naa ci dunduk sama boroom azhabul umuri moo di gën jaa jafe yi mbir yi naxoodu dana nu muslu bir rahmaani ci aji yërëme ji min hu ci moom abadan faw wa kulli ma ak lépp loo xam ne yaji si bu dana ñoddi shaxsan jëm lir la daa jëm ci alkande waxoon na ko mu dellu ko baamuwaat ne mucc ci waru day moom mi ngi waat ci yàlla boromam ne moo gën a jafe ci lépp lu jafe waru mooy di sonn ci loo xam ne daayes na ci jariñu niki daayes na ci am paju aajo ak ngërëmul yàlla waaye nag ci biir yëngatu ba am na lu ca dugg loo xam ne yàq na ko te yow yëgoo ko nga xam ne yaa ngi defe ne lii nga yëngatu lañ ca daan yaakaar démb bari ca sonn danga ko ci am te fekk na am na lu ko yàq ca biir te yëgoo ko loolu moo di ak waru moom nag nee na doomi aadama mucc ci lu jafe-jafe la moo tax mu dellu ñaan yàlla musal nu ci xeetu waru musal nu ci lépp luy yóbbe nit alkande wa cheikhuna sunu sëriñ al mujaddidu kay aji yeesal diine al ghazali te moo di al ghazali bayyana biraloon na amrahu mbiram ma bila ishkaal ci lul lënt fanzurhu nanga ko seeti fii kitaabihi ci téeréem ba al ihyaa yi mooy ihyaawu xulumi diin tajit fu kon nga fekk ko mantooran muy lu ñu wesar xalastifa in ànd akuk matale nee na boo jàngee ihyaawu xulumi diin bi al imaamul Ghazali def leeral na ca bu baax a baax xeeti waru yi ni mu baree mu ne kon mën nga koo seeti da nga gis moom da koo wesar andi ko muy anam yu bare bari wa aktharul afaati li ëpp ci gàkk yi min xawfil fata mi ngi tukkee ci ragaluk cam si zaman aw ŋàññ wa xubbihi akuk soppam imtidaaxan ak tagg sabatakuk sax na li ëpp ci li yàqal nit nag mi ngi bàyyikoo ci yaar bëgg ku ko tagg ak ragal ku ko xas bu xasee bëgg tagg ragal koo xas moom daanaka rek lépp lu koy yàqal dal nay am buntu bu aw ba jàll si ci moom kon nag nay jéem a séentu rek taggu yàlla tey moytu itam ŋàññuk yàlla te bañ a bëgg tagg wudul taggu yàlla bañ a ragal xas wudul xasu yàlla tummal mahabbatu topp sopp li ci duniyaa ñeel jële àdduna laxaa ñeel na ko arbaxatul arkaani ñeenti ponk raaxi na nga sàmmonteeg kullaxaa képp ci ñoom awwaluha aji jëkk seen almaalu moo di alal wa taaniha aji ñaaril seen at taxaamu moo di ñam wa ba'dahu nekk ni ci gannaawam alkalaamu wax ba'dahu nekk ni ci gannaawam almanaamu nelaw bëgg àddina nee na ci yent lay feeñe bëgg alal mbaa bëgg ñam mbaa bëgg ay wax mbaa bëgg ay nelaw yent yi nga xam ne dara mënu cee ñàkk muy nelaw
ak lekk ak wax ak alal joo fajee soxla yent yi ci la bëgg àddina di feeñe nam cay feeñe mooy fa man ahabba ku sopp waaxidan benn min haa ci ñoom bila darooratin ci lu dul lor saxiixatin ji di aji wér fii maa ca la nga xam ne jalaa feeñ na faqad ahabbaha kon sopp na àdduna yent yi moom nee na ndegam mënta ñàkk soo ko bëggee rek ngir faj ca lor ba mën a jaamu yàlla mbaa am loo ca bëgg loo xam ne yàlla dong nga ca bëgg a liggéeyal moo xam alal jee moo xam lekk gee moo xam wax jee di ki bu dee nelaw yi nga yéene ca am wér ak kàttan ak cawarte ba mën a farlu ci jaamu yàlla wax ji itam nga sax ci tudd yàlla ak lépp luy andi tuyaaba ñam itam ndegam mënta ñàkk booy lekk rek am ci yéene yi wér ak jàmm ak kàttan ak cawarte ba mën a jaamu yàlla alal nga jublu ca am lu lew loo mën a faje say soxla lu ca topp nga jëmale ko ci wut ngërëmul yàlla kon yent yi mënuñoo ñàkk lu ci jaam bi bëgg rek ngir faj ca lor ak lu ko may ngërëmul yàlla kon loola bëgg yàlla la waaye du ak bëgg àddina waaye lu mu ci bëgg nag te yu demee noonu taxut di ki bakkanam rek mbaa àdduna rek mbaa bànnee xam ak yu demee noonu rek kon su boobaa àdduna ci boppam la bëgg li amal maala ngir nag alal yuttu xii day bewloo alal moom day tax a bew ni ki xaaroona nam bew woon rek xam ne nit ki bu ñàkkee xamaguñu nu mel dëgg-dëgg bu amee ba noppi la ñu door a xam nu mel kama yun si ni ki fàtteloo alkara nelaw mooy kara bi firi ngëmeen rek arrijaala góor ña daanaka kuy nelaw ak ku faatu ñoo yemoo waaye nag bu fekkee ne bu nelawut day nekk di fooga mooy yàlla moom dem tëdd nelaw moo gën ci moom kon bu nelawee loo xam ne mën naa sàmm wéru yaramam rek nga taxaw temm ci lu koy jëmale ci boroomam am mattaxaamu daal ñam fa huwa moom yoorisu dana yóbbe alfata cam sa xasaawatal qalbi wawu xol ida ma usbita ndem saxaleef na ko ñam muy lekk waxoon nañ ne mënta ñàkk faaw na ngay lekk loo xam ne dana mën a sàmm sa wéru yaram waaye nag ne na ngay moytu saxoo regg saa yu ne xëy na sax gindi rek regg moom mën naa bañ a andi lor ju bari waaye bu fekkee ne nit ki du xiif mukk mukk fu mu toll ci reggaay lay nekk day daal di fooy xol bi wow mooy suñ ko waaree du yëg ni ñu ngi koy waar bu rombee loo xam ne xol bi waroon na cee jeex du ci yëg dara moo tax kon nay moytu saxoo di regg saa yu nekk nay def rekk balaa lekk mu wóor ko ne xiif na te bu dee lekk itam balaa regg daldi bàyyi amal kalaamu daal wax fa huwa moom yul hii dana soxlaale in kasura ndem bari na bi xëyri zikri dil jalaali ci lu dul tudd boroom màgg ga fa yadurru te muy lor wax itam day tudd yàlla rek mbaa wax ju am tuyaaba tey moytu baril ay waxam ci lu jëmul ci tudd yàlla ak tuyaaba ndax wax ju bari jooju day indi xol bu wow moom it di indi yeneen yàq-yàq yu bare bare suma àlla man na topp na nga xam ne ànn zuhda naka dëddu fiihaa ci àdduna xayru daxirat mooy ngën ci ndaxañteef fatan bopp ascam yux fiihaa dana ko nabbu xamal ne nag dëddu àdduna moom lu waaye di yank di ko denc ngir ëllëg na xam ne dëddu àdduna moo ci gën moo ci ëpp solo bu ëllëgee
fa kullu man képp koo xam ne summeetu def na ko bismi zuhdi ci turu dëddu fa huwa kon moom bam dooxun ku ñu tagg la bi kulli majdin ci bépp tedd nga ku ñu wax ne ku dëddu àdduna la tamit lu wër boole ca xamal ne kon tagg nañ ko ci lépp lu baax mooy xamal ne kon lépp lu baax rek nekk na ca moom wa fiihi nekk na ci dëddu àdduna raaxatul fata noflaayu cam sa at daaree ni ci yaari kër yi bil xal bi ci xol wal badani ak yaram duuna may ci lul fen boo xasee dëddu àdduna rek nee na da nga am noflaayu xol am noflaayu yaram amul werante danga ko am da nga am noflaayu xol am noflaayu yaram fii ci àdduna ak fee nga jëm ci alaxira innal lazina naka ña nga xam ne zahidoo dëdd nañu fiihaa ci àdduna abadan faaw humoo ñoom xaqiqatul mulooki ñooy dëgg-dëggi buur ya laa fanada amul benn xeetu fen ci loolu ne ñi nga xam ne ñoo wan gannaaw lu bokkut ak yàlla ca dëgg-dëgg ñoo di ay buur ndax buuru àdduna moom fu mu toll di gis lu mu bëgg te du ko mën a am di bëgg yu bare bari yoo xam ne du ko mën a am di bari lu ko naqari te du ko mën a faj nga xam ne kon buur ci àdduna moom mooy rekk ñi dëddu àdduna maanaam ñi dëgmal seen boroom wan gannaaw lu bokkut ak moom nga xam ne biñ dee yëngatu ci àdduna itam ngir ngërëmul yàlla taxawaay du ngir àdduna hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne nazaroo setantal nañu wa xaqaloo te ñu xellu hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne i'tabaroo xalam nañu wa fuddiloo te gën a leef leen ñi dëddu àdduna daal mooy ñi nga xam ne ñoo seet ba xam àdduna ni mu ñàkke solo ñu daal ci waaru far dëgmal ëllëg alaxiraat ngërëmal borom ba daal di bàyyi gannaaw àdduna wa fil xadiis yi nekk na ci xadiis anna ahlal jannati naka ñooñ ajjana soo ci tàmbalee nag muy inna ahlal jannati àdduna xumoo gën jaa suufe seen darajatan ci daraja fil minnati ci xéewal xabdun ab jaam lay doon loxo boobu ñeel na ko alfun junni minal xuddaami ci ay surga waayibu zawjaatin ak juróom ñaar fukk ak ñaar ci ay soxna bila xaraamin ci lu aw naqara dafa indi addis bi wane ni àjjana wuuteeg àdduna bu ñu demee àjjana ka fay gën a suufe daraja ka cay gën a néewle xéewal lu mu néewle ay soxna dana ci am juróom-ñaar fukk ak ñaar lu mu néewle ay surga yu wéy ci waawam dana ci am junni ndegam nag ka ci gën a néewle xéewal mooy am loolu kon ka ci gën a bari li xéewal moom kenn xamut la muy am nu muy toll tumal bawaaxisu topp way yane ya topp yalay yan maa yi nga xam ñoo lay sóob xale zuhdi ci dëddu to xaddu def na leen lim xam sata asiya yi juróomi yëf la daa mën fa ka nga xam ne xadd naqadi gëstu na xam-xam yi nga xam ne ñoo lay sawarloo ci dëddu àdduna maanaam daal wan gannaaw lu bokkut ak yàlla juróom yi la fanaa uha moo di ak jeexam wa suxlu ak soxlaal ga lil xoloo bi ñal xol ya xanit tafakkuri walis xalaat maxal xoyoo bi ànd ak sikk ya ba ci jëkk mooy jeex gi muy jeex moom àdduna nga xam ne doon tey doon na lu am solo it ndegam day jeex rek lépp lu mujj jeex moom amatul solo ñaareel bi mooy soo xasee bëgg àdduna day gàllankoor sa xol ba doo mën a xalaat lu la amal njariñ ba noppi nag sikk yi nga xam ne moo nekk ci biir àdduna doo ca mën a mucc su fekkee ne wanoo gannaaw àdduna moom lu bokkut ak sikk yu bari yi nga xam ne moo ci nekk faaw àdduna gàllankoor sa xol ba doo mën a jëmale sa xalaat ci luy am njariñ tey mbaa ëllëg wa annaha ak naka moom tan xusu dana wàññi xinda binaa fa sunu boroom daraja li ma ñeel ka nga xam ne rakki na jéng na ilayha jëm ca moom
wa anna tarkaha ak naka ak bayem yakun dana nek qurbatan di doliku jegeñ min illahi ci bur bi la takun bul nek za rahabatin di boromuk xamem aduna ñettel bi moy wan gannaaw lu bokku ak yalla muy aduna ak li ci biiram te degmal yalla day tax nga gëna jegeñ sa borom te nak ñak wan gannaaw aduna muy ak bëgg aduna day wañi sa daraja fa sa borom donti sax amon nga fa daraja itam su yalla sétlo ci yow nga jeng jëm ci aduna lum ñew ñew rek fam la tégon faaw rek mu daldi wañiko kon ñettel bi moy dëddu gi dala yok ak jegeñ sa borom te ñak ge dëddu day wañi sa daraja fa sa borom wa mo jibun te aji waral la aydan batay xulu wal martabati kawek daraja gadan ci ëlëk la dal illahi fa burba ni amul morom matalabatan ci ciakutef fi darajaati ci daraja ya wal wuqufi ak taxaw ga fil humumi ci njaqare ya wal habsi ak téega téye wala tëj wa su'ali ak laaj ga han shukrin naimi wali sant xewal ga ñentel bi moy dëddu gi day tax bu ëllëgé ci alakhirah yalla tek la ci kaw daraja ju kawe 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 ba nopi tam nak xéeti njaqare yak tissiya yow dara du la ci jégué té gañuy té nit ñi leen laaj ba xam ndax santon nañu xéewal yalla yi ci aduna am deet yow do bok ci ñi té kay laaj yëkëti martaba gi mu wax nak mom ci alakhirah lay doon ba nopi nak yalla musal la ci té gañuy té doomi adama yi di laaj ba xam ndax santon nañ xéewal ci aduna am deet ñu amé ci sak njaqare yoy yépp nga mucc ca lolu moy ñentel bi mu dess nak wayo jibu tam waral ar-ridwana ngeureum wal amana ak kolute min suftihi ci meram mom yalla fi kulli hawlin ci mepp tiit xana mom teewna diko juromel moy dëddu aduna dëgmal yalla day tax am ngeureumul yalla tax mucc ci merum yalla nga xamne bu yalla méré jaam ñi bay andi lu metti tam mom dana ci mucc insha Allah te lawlam yakun donte nekuton fi ci dëddu gi siwa ridwanin ndare ngeureum la ñeel yalla la kaana kon mu nek kafiyal insani di aji doy nit neena sax ci gatal bu fekkone li ñi amé ci dëddu du dara lu may ngeureumul yalla nga xamni ngeureumul yalla dong dong lañ ci amit lol doy sëkk sëkk ba tax jaam bi wara fexé ba dëddu fofu nak fi la yemale al babu al awwal buntu bu jëk bi bu dal tambali nak al babu li moy buntu bi ak tani bi aji ñaarel fir radaili ci caay caay yi da bëgg dugg ci buntu ñaarel bi leral ci bu baaxa baax xéeti caay caay yi nga xamné doomi adama dana ko di amé tam koy té manek boromam i'lam xamal habana yal nanu may allah yalla khayra afiyatin gën ji jamm ghayra afiyatin doddu aji dok fi majmahid darayni ci mbolem yaari kër yi mba nga ne ci dajewukaayu yaari kër yi xamal ne an nar rada ila naka caay caay ya min az-zunubi ci bakar ya mori fatun aji sabab la lu waral la qasawatul qulubi wa wuk xol ya katratu hasinu bari tufdi dana agale ila shaqawati jëm ci texedi wa tardi akuk daq wal hirmani akuk xagn wal hadawati akuk nono dafa ñaan yalla boole nu may ngeen ji jammi aduna ak alakhirah jo xamne du am yamukaay mu ne na la wóor ne day xeeti caay caay yeeg bakkaar yi day andi xol bu wow di andi
texee di nga xam ne bàkkaar ak caay-caay li bi njëkk a yóbbe nit moo di xol bu wow fa mu koy mujjale nag mooy texee di yàlla dàq ko boole ko ci ñamu xañ yërmandeem mu soppi ku far di noonub yàlla noonub gaa yi yàlla soppi ku di noonub lépp lu baax nee nañu màndarga mi ñuy xàmmee ne bàkkaar yi tax na xol bi wow mooy du faaleeti def bàkkaar te du bëgg a def ak topp buñ ko waaree itam du ko taxa jàjju ku sëgg ci mooy dañu ne yàlla du ko taw fi xale ak topp mbaa boog bu demoon bay topp yàlla itam du ko mën a sellal du ci am wenn neexit te loolu lépp mi ngi bokk rek ci gaafuk bàkkaar ya mu sëgg am na ku wax ca gaaya jiitu jaam bi saa yu taxawee ci béréb mooy yàlla béréb ba mu taxaw ca suuf sa day diisu boromam ne ko waaw teg maa may ndigal ma wan ko moom mi taxaw fii ci man di mooy. Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de képp ku bëgg def traitement sa biir kër woowoon Niafito ak moo ci gaaw te xarañee liggéeyam seet ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41 mu ñëw soxol faire régler ce problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis jàmm gën marché Garbi Niafito.